jugee géej bu mu ñëwee dafa toog di noppalu waaye après bu mu noppalu ba pare dafa ne dafa way def benn voyage boo xam ni day seeti ji nit l'homme pour xam lan mooy nit l'homme waaye lëg ma ngi fàttaliku waxu iyeen bukki liyeen bu mu ko waxee bukki iyeen mus na ko wax di nga mus a xam nit l'homme waaye xamal ni nit l'homme nit ku dangereux la mooy ku soxor la daal ci biir waxtaan waaye benn fan lëg dafa xëy rek di dox ne dafay dem seeti nit l'homme waaye bu muy dox moo ngi xool suuf si ñu roowutul ak suuf su mu xamoon muy dox ba dox rek gis benn tànk boo xam ne musu ko gis waaye nit ku mu njëkk a gis mooy benn sàmmkat boobu moo ngi am bant ci ginnaaw bopp bi la ko teg maa ngi way ma nga yuuxuy bàyyi ma yi ñuy def lu wër bàyyi ma yépp a ngi toog wër ko waaye ab lëg maa ngi toog lëg gis beneen bàyyi ma bu nekk fële ñu koy wooyee xaj le chien moom ma ngi yuuxu ma ngi wër di dafa mel ni moom daal dafay liggéeyal nit l'homme waaye lëg fa ma toog moo naan lii moom day na waar kii dafa mel ni sax xaj bii da koy liggéeyal lii day na waar alors lëg ma ngi ñëw di xool nit l'homme waaye ba ma xoolee nit l'homme ba ma doyal lëg ne xaaral ma dox sama dox sax dem sama dem ndaxte fii su mu fi taxawee kii bàyyi ma bii la may def léegi lëg boobu ba léegi je m'en vais moi. su gisee nit l'homme fu lay taxaw. Ce chien a l'air dangereux. Je m'en vais.